yaakaar bu rëy lañ ci am yaakaar bu rëy lañ ci am mais enfin justice bi dinañ ko réformer ci ni nga xamante ni noonu la ko askan bi bëggee te plateforme bi nga xamante ni moom la présidence de la république lancé ci xalaat ak bëgg-bëggu président de la république muy jubal jubbanti dégg nga léegi rek nee nañ recevoir nañ ci lu mat 30 000 interpellations donc yéene ak yaakaar bi nga xamante ni moom la am. jàpp naa ne yéene ak yaakaar boobu dafa dajeeg boo xam population Sénégal dañ ko am Sénégal nag ñu sonn lool ci wàllu justice sonn ci lool jamono yi nga xamante ni at yi ñu romb depuis 1960 daanaka dinañ am ay réformettes mais souvent du ñu am de vraies réformes en profondeur et cette fois-ci boo déggee ni président de la République waxee xam nga ne am na yéene ñu définitivement ñu régler ces questions-là justice dafa sonal ñëpp moom ci boppam gis nga ko daanaka prison la jógee dem palais donc aujourd'hui il est très bien placé pour comprendre li nga xamante ni moom mooy les dysfonctionnements qui existent au sein de la justice pour ñu mën ci indi nag ay réformes définitivement donc yaakaar bu bëri lañ ci am nous avons la chance aujourd'hui au Sénégal d'avoir un président très jeune mais nous avons aussi la chance d'avoir un président boo xamante ni dafa confronté wu avec la justice ci façon boo xamante ni jàpp nañ ne waruloon mën a nekk donc at yi yëpp daanaka ñëpp ñi nga xamante ni am nañ kaddu yëkkati woon nañ seen kàddu di ñaawallu ni nga xamante ni noonu la justice doxee ñu jàpp ne loolu du sagu Sénégal ñu am nag ay institutions yoo xamante ni tamit yàlla baaxee nañu ko institutions yooyu moom moo permettre le 24 mars ñu am une élection libre et transparente et démocratique donc loolu nag li nga xamante ni moom mooy ñëw nekk cerise sur le gâteau gën koo rafetal gën koo ñoŋal mooy ñu am justice boo xamante ni daanaka mbaxane dafay doone beneen mbaxane du fa mën a am li nga xamante ni moom la yonent bi salaatu wasalaam waxoon keroog ba mu defee fatxu Makka dafa waxoon ne képp koo xamante ni tooñ nañ la ak loo néew doole di nga am doole ba ñuy jël sa àq di la ko delloo képp koo xamante ni tooñ nga ak loo am doole di nga néew doole ba ñuy jël àq jàmbur di ko delloo et je pense que ne balance boobu ñu amee te alxuraan tudde ko misaan cette balance là équilibre boobu dafa war am au sein de la justice beneen bi aussi mooy ñu jàpp ne justice du tribunal lekk loolu réforme yi ci la bokk ñu am ay dispositif boo xam de médiation pénale ba nga xamante ni dinañ mën a fexe lépp loo xamante ni mën nañ ko rafetal lépp loo xamante ni mën nañ ko ñoŋal lépp loo xamante ni mën nañ ko baaxal ñu fexe ba mu baax beneen bi aussi mooy la justice des mineurs loolu aussi président de la République indi na ko ci discours am lu am solo la parce que tey bari na koo xam dinañ ko jël yóbbu ko kaso tëj ko buñ ko tijjee du mën a dellu këram te yenn saa yi benn non-lieu lay am du am indemnisation ci ginnaaw donc mu ñàkk lu bari ñu yàq addunaam donc justice warul yàq adduna waaye justice dafa war a défendre ak yelleefu doomu aadama. globalement